Votre revue de presse vous est présentée par Grand Mouvement Liggéey Suñu Gox, C4 Shop, Mac Info Service, Visual Film Studio, Integral Groups, Line Image. Président Macky Sall day daal dinay dalal na député Benno Bokk Yaakaar ya tribune yéene kaay ne moom président Macky Sall nag daal dinay dellu soit ci coppite yi nga xam ne ñoo amoon ci Assemblée nationale googe waaw adem bi nga xam ne jëlee ni ko fa Moustapha Cissé Lo moom président Macky Sall nee na président Moustapha Cissé Lo waaw sama mag la sama xarit la te Macky Sall nag jàpp na ne gis nga soppite yi nga xam ne kon nañ ko faral di indi ni lée moom daal mënu koo expliquer laa wax waaw Macky Sall nee na saay bu coppite amee ca bureau Assemblée nationale googe waaw wala remaniement ci gouvernement bi lée damay daal di kon ñàkk nag ay xarit yéri kaa gi ne ndajama day waaw Moustapha Niasse ak fa woon ak Abdoulaye Baldé Nicolas Ndiaye Samba Sy Jean-Paul Dias Aïssata Tall Sall Ismaïla Madior Fall ak ministre d'État yi lée ak Aminata Mbengue Ndiaye Direct News de waaye punkalu APR yi day dañ leen a zappé waaw Aminata Mbengue Ndiaye da nga fa woon njiital parti socialiste googe dana yëngu de maar di tali ubbil enquête yéene kaay nañu Serigne Mbaye Thiam day nëbbaltul nag fi mu nekk nii ne li mu bëgg daal mooy jiite direction parti socialiste yaa jum wala maa jum ma ne looloo am Serigne Mbaye Thiam ci boppam nee na waxtu jot na ngir nag ñu indi ay coppite ci bànqaasu parti bi lée renouveler ko rawatina ndaw yi ci boppam kon ñu jox leen seen saaf jox leen seenu cër Serigne Mbaye Thiam ci lees ko yéene kaay ne xam ngeen lan mooy intérim yorinu nëgandiku waaw mais intérim ci boppam kon warul yàgg te ne daa war a jeex te suma mbooloo mi wooye nag ne ma ñëwal jiite parti socialiste day du ma ca teg ba dama koy jiite la ilaha illallah parti ba nar naa yëngu APR kay moo yëngu nag ca Tëngéej grand place te guerre baa nga ca diggante Omar Gueye ministre de ak Ndiagne Diop maire Bambilor maa la ko wax enquête yéene kaay ne présidentielle ba ca Guinée ak ca Côte d'Ivoire waaw mais lan moo tax troisième mandat par force looloo jaaxal ñëpp réew mi ko tujee ne en tout cas élection yi de ca duwaanu Guinée ge waaw résultat yi génn gum day seetlu daleen Diallo gañe na Alpha Condé ñëw très bien ça enquête yéene kaay ne ca Côte d'Ivoire day fitna ga nga xam ne nag maanaam moom moo fa jugaan ni la ko fa indi daal mooy wàllum bodd xande ci mbirum xeet wàllum ethnie la looloo tax ba Abdou Mbow ci Vox Populi waaw nee na gis nga coowal di mbiru sow mi lée kaddu yooyee ñoom seen waa parti d'accord uñ ca dee Amadou Hott ministre économie ci grand place waaw nee na man xam naa di mbiru sow li ma koy xelal daal mooy mu baalu nit ñi ak parce que Sénégal nag benn bopp la kenn mënu koo xar ñaar Amadou Hott mooy wax du samay kaddu moom ministre économie terminé yéene kaay ne Barthélémy Dias day waaw ba muy inauguré ne complexe sportif ba ca Baobab ke waaw daal di ne àdduna ci dogal bi nga xam ne kon Sénégal jëloon na ko danka fois Sen TV gi la ne boo sàggane danañu si jaatale bi laa la wax la ilaha illallah ci téléthon bi nga xam ne kon naroon nañ koo amal nag askanu Terme Sud nga xam ne kon nañ leen a génne Barthélémy Dias ne c'est tout simplement scandale la doy na waar dama ne la lii musiba mbaa bokkumba la yow ab nguur goo xam ne kon maanaam ña ngay organiser wu ñoom gouvernement bi la ngir tere ab organe de presse boo xam ne dafa jóg ngir dimbali kon ay njaboot yoo xam ne dañoo sonn sur quotidien ne coowal Terme Sud googee day waaw ak immeuble yi nga xam ne na nguur ga ma ngi koy bëgg a joxe Ousmane Sonko day daal dinay convoqué gouvernement bi la ci assemblée nationale leese ko yéene kaay ne dëgg la Ousmane Sonko kay waaw lam bëgg nag mooy ñu indil ko ay gindi ci ay boo immeuble yi ñu bëgg a joxe bàyyi nga xam ne loi bi lam sa wax daa leer bëgg na ndaw fukki at ak juróom-ñett bëgg na ngan juróom fukki at ñii ñoo bëgg a def am baay boo xam ne 99 ans la ilaha illallah Ousmane Sonko ne Terme Sud tam nañ ko ca indil ay gindi la ko tijee yéene kaay ne ministre Alioune Ndoye nga xam ne waa Greenpeace ak waa GPS waaw dañu koy attaqué day nappkatu cosaan yi lée mareyeur yi waaw ña ngi koy jàppale de parce que mareyeur yi ci boppam ci enquête yéene kaay la ñuy sàkku nag mooy tongal gi nga xam ne kon tongal nañ ko ministre Alioune Ndoye mi lée loolee ne dak Jibi Ndiaye ak ñamoo àndal tey nee nañu ñii daal manipulé doonga lañ fi nekk ministre bu fi ñoo ñu dal sa kaw mareyeur yi ne Macky Sall kese moo am sañ-sañ daal di laaj nag Alioune Ndoye mu siiwal liste bateau yi nga xam ne ñu ngi ci ndoxu Sénégal yii te loolay dëgg sur saane Dakar dem dik day kaar yi waaw daanaka téeméer ci ay kaar de gaare nañu maar de daal dañoo paan problème mu pièce lañ am looloo tax ba directeur général ba di Omar Bun Khattab Sylla dem na ca Dubaï de ca fournisseur ba a soog leen la terminé yéene kaay ne bastabal sax ja day ca Kébémer lu tolloo ñaar fukk ak ñett ci ay xale candidat teg nañ leen loxo bokk na ca benn xale bu jigéen sax mineur la yéene kaay gi ne waaye ñiy toog lu tolloo fukki weer ak juróom te amuñu salaire la ilaha illallah liggéeykatu si selek yàlla waaw te njabootu Amadou Seydi gi la lañ ca jam nag abaaraw mutuma évidence yéene kaay ne chômage bi nga xam ne kon nañ koy wax ci Sénégal kii directeur de l'emploi day indi na ca ay gindi de Pape Modou Fall waaw nee nañu résultat yi ñu génnee ni lée dara nekku ci dëkk ay résultats yi màgget la sax laas ñaari téeméer ak ñeent fukk ak juróom yoo xam ne président directeur général bu Sénico moo leen génnee Y'en a marre ak Guy Marius Sagna waaw dugg nañ ca xeex ba de critique yéene kaay ne Abdoulaye Diouf Sarr tey ministre santé nag ma ngay rafetlu jàngoroy corona ji nga xam ne kon dellu na
ginnaaw nee na moom missionnaire la docteur Babacar Niang directeur suma assistance ci réew mi quotidien waaw nee na gis nga aéroport day ay nit dañ fay ñëw ak ay faux test ñeneen ñi dañuy fay pour mën a jàll la ilaha illallah grand place de yori ndug Alioune Sall ga day ci wàllum culture lëndëm na looloo tax na ba ñoom ba may sa gay kuréel gañ njaboote affaire culturelle yu Guédiawaye yooyu yóbbu nañu Alioune Sall of nak la ilaha illallah nee nañ la ñu bëgg daal mooy xaalis su 2017 ba na leer xaalis su 2018 ba na leer fukki millions ak juróom benn na leer Aliou Sall dane woon danañu amal festival international de Guédiawaye gale wàllum culture musique ak ethnique waaw France daal di xidéen affaire culturelle yi day waaw nee nañu gisuñu dara joxuñu leen benn xibaar ci leen moo waral mbir moomee ñu dakal ko wala ñu aj ko libération yi ne kay ne scandale day am na ca bureau de poste Dakar Étoile kilifa ga day njiit la moo ne du ngaañ yéenu kees ya ngir sëriñ esdoy sëriñ ba jàpp nañ ko de te sëriñ ba da koo giñaloon ne ko doo mësa dem kaso yéene kaa gi ne élection locale yi di ñëw day fukki ministre ak ñett ay ministre maire ña ngi leen da xaar ca taatu ndaa la de Mansour Faye de la woon 2014 du doon bii di ñëw de bu yeboo nga waajal sa bopp de ñoom mari toog ñaan yooyu yëpp day taxaw nañ samp ndënd Moustapha Diop kooku moom mooy borom Louga Abdoulaye Daouda Diallo moom bokki jawee Cheikh Omar Anne kooku dee duti ca diwaanu Njum Aly Ngouille Ndiaye Linguère du yomb de déedéet Mariama Sarr kooku moom day dem Matar Ba na waajal boppam ñoom Biram Faye yëpp a nga taxaw de ak société civile ba Abdoulaye Diop ba kanam ma nga ca xootu gerte ci Sédhiou Alioune Sarr ñooto jobaas Idrissa Seck du ko bàyyel de caajaay day Omar yu moom bu ko neexee bu tëddee nelaw Abdoulaye Diouf Sarr Yoff ca xol yi gaa yi ko bëgg Alioune Ndoye Dakar Plateau gilée bu yeboo mu góorgóorlu de du yomb de mbokk Macky Sall yi dee ngi waajal élection locale yi waaye nag ak loo leen waajal élection locale yi waajal suñu pétrole bi itam war ngeen ñu cee dimbali de parce que suul gaz du ko teree xeeñ te troisième mandat dañ ko fiy tere rek boo paree ma ne la alaaji tëjal. Votre revue de presse vous est présentée par Grand Mouvement Liggéey Suñu Gox C4 Shop Mac Info Service Visual Film Studio Integral Groups Line Image